أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. ñu dellusiwaat ak yéen ci seen juróom ñetteelu jataay ci téere maam Cheikh Seydil Hadj Malick Sy radiyallahu anhu bi mu duppee xilaasu zahab fi siirati xayril arab. tabarakallahu tey mu war a nekk suñu juróom ñetteelu jataay insha allah. ñi ngi firi dars bi passé buntu ñaareel bi nga xam ni mi ngi tuddoon fi zikri abaihi sallallahu alayhi wa sallam wa ummahatihim, mooy tudd gi muy tudd ay baayam moom yonent bi te mooy ay maamam ak maamam yu góor yi ak maamam yu jigéen yi, moom lay wax ci bunt bi. jàngaloon na la maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Adnaana, ba mu agsee ba ci Adnaana nag mu xamal la ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo wax ni képp kuy lim samay maam ba bëgg a dépassé Adnaana, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la ngay wax dootul dëgg, moo tax moom mu taxaw foofu. kon nag ñëwoon na ba ci Adnaan. xamla ma abdin li shaamin armiya zakaru is buxtu nassara fi tadmiri urbihimi li annahum xurumati llahi qad hataku is qattalu anbiya allahi min jurami إذ كان حامل نور الله كان على حفظ الإله بلا شك ولا تهم وقيل فالملكان الحاملان به وذا حديث ابن عباس أخي الحكم وقيل عدنان فالمحمول والده والأول الأكثر الأصفى من الكلم وبخت نصر إذ نيرانه خمدت ردوا معدا إلى أخواله الكرم وهم بقايا ولاة البيت حينئذ وزوجوه فيا حسن اختلاطهم. bu ko defee xam naa juróom-ñaari baytu yooyu mooy doon sunu dars tey insha allah. yaakaar naa bu ñu ñëwaatee beneen yoon faslu bu buntu ñaareel bi day daal di jeex insha allah. góor gi wax ni xamla maaddin li shaamin armiya zakaru tudd nañu ñoom boroom xam-xamu siira yi. bu ne zakaru rek gannaaw fànnu siira lay wax, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo spécialisé wu ci siira ñoo tax muy wax. kon nag zakaru tudd nañ ñoom boroom xam-xamu siira yi xamla maaddin yanuk maadd li shaamin jëme ko shaam, laam gi laamu ilaa la ay ilaa shaamin te mooy armiya ibnu xalfiya. armiya di doom ci xalfiya, armiya la war a doon way tax mu dagg hamza gi ni armiya. boroom xam-xamu siira yi wax nañu ni armiya ibnu xalfiya yanu woon na maabd rawale ji ko yóbbu ko Shaam. daf la bëgg a jàngal ni la maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ku ñuy tuddee maabd, am na histoire bu xewoon ba ñu rawale ji ko woon yóbbu ko Shaam. histoire boobu moom la bëgg a jàngal daal di continuer yoonam. moo tax mu ni armiya ibnu xalfiya nag dafa bokkoon ci sëti doomu yonti yàlla yaquba yi. yonent la woon moom armiya dégg nga. boroom xam-xam siire yi tudd nañu xamla maaddin yanuk maadd li shaamin jëmee ko Shaam. gis nga xamla maaddin min idafati al masdari ila mafuulihi, dafa jël mafuul mi idafa ko ci masdar mi. maadd xamla masdar la, maadd moom mooy mafuul mi, mu jël masdar mi idafa ko ci mafuul mi. armiya moom mooy faa'il ji, way tax mu dagg hamza gi ni armiya rek. kon nag ku ñu wax armiya ibnu xalfiya moom moo yan woon maadd rawale ji ko yóbbu ko Shaam. ñu ne ko góor gi lu tax loolu? mu ni is ba nga xamee ni buxtu nassara, buur boobu ñuy wax buxtu nassara fii tadmiri urbihim nekk na ci alak seen arab yi. buur boobu ñuy tuddee buxtu nassara ba mu jàppee arab yi di rey rek wax nañ ni rey na ci ñoom
juróom ñaar fukki junni nit 70,000 personnes jàpp ci ñoom 70,000 personnes ba loola di am nag sunu borom waxyu yonentam boobu ñuy wax Armiyaaw ibnu Xalfiya ni koy yanul Maad rawale ji ko yóbbu ko Sham bala ñu ko boole ci rey gi ndax moom maam la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu faatoo yonent bi di juddu parce que moo war a jur Nizar ñu daal di yanu Maad rawale ji ko yóbbu ko Sham ñu daal di yanu Maad rawale ji ko yóbbu ko Sham ñu ni ko waaw léegi lan moo tax buxtu nasara jàpp na arabi di rey rek mu ni li annahum xurumati llahi qad hataku iz qattalu anbiya allahi min jurami li annahum ndaxte ñoom arabi qad hataku xotti nañu xurumati llahi xorma yàlla yi ñoom arabi ñoom it kenn rawu leen parce que dañoo jàpp xorma yàlla yi di ko xotti kañ is ba nga xamee ne qattalu rey nañu anbiya allah yonent yàlla yi min juramin ngir tooñaange rek waaw ñoom banu israil yonent bu leen yàlla yónnee ñu rey ko ba ci yonent yàlla yaxya sax te lañ ko reyee woon ñoom it yàlla boole leen buur bu leen ëpp doole muy buxtu nasara moom it mu jàpp leen di rey gannaaw ñoom yonent bu leen yàlla yónnee ñu rey ko yàlla yónnee leen buur bu leen ëpp doole parce que dañ wax ni buur yi ñoom ñooy yetu yàlla ci kaw suuf waaw buur yi ñoom ñooy karawaas gi yàlla di dumawaate ci kaw suuf kama takunuuna yuwalla alaykum loolu la yonent bu xoon peuple bu ci nekk na mu mel rek njiit lu mel noonu la ñuy am peuple bu fekkee ñu baax lañu ña ngay topp yàlla di góorgóorlu du ñu tooñante ci seen diggante du ñu jëlante ay àq ci seen diggante suñu borom boole leen nag buur bu leen yërëm baax mel ni ñoom bu fekkee nag peuple ba na ma yàlla baal waaye dañoo xaw a sant ndaw di tooñante ci seen diggante ko ëpp sa morom doole duma njaalu ga fis sàcc fis jël alalu jàmbur fis maanaam daal maandu amul ci seen diggante suñu borom boole leen nag buur bu mel ni ñoom rek nga xam ne du leen yërëm mukk comme nag arab yi noonu lañ meloon gannaaw yonent bu leen yàlla yónnee ñu rey ko suñu borom yónnee leen buur bu leen ëpp doole not leen te mooy buxtu nasara jàpp arab yi di rey rek di rey iz kaana xaamila nuurillahi kaana ala xifzi lilahi bila shakkin wala tuhami iz kaana ba nekkee moom armiyaawu ibnu xalfiya ba mu nekkee xaamila nuurillahi di yanu leeru yàlla ga ba mu yanoo leeru yàlla ga mooy kan mooy Maad ba ko armiya yanoo rawale ji ko yóbbu ko Sham kaana ci la nekk ala xifzi lilahi ci wattug yàlla moom Maad bila shakkin ci lu dul benn sikki sàkka wala tuhami du caa génne benn tuuma ba ñu yanoo Maad rawale ji ko yóbbu ko Sham rek ca la Maad nekkee ci sécurité parce que dëkk boo xam ne masalan dafa am guerre yow ñu fexe ba jël la dugal la ci avion wala ñu dugal la ci bateau wala ñu dugal la ci saxaar fexe ba génnee la dëkk ba su boobaa da ngay daal di am sécurité waaye lu fekk yaa ngi ci dëkk boo xam ne dafa am guerre te buur yi xam nga doole ji leen yàlla jox nga xam ni puissance bi kenn xamul nu mu toll ñoom ñu jàpp nit ñi dareer di rey boo defoon ndànk sa bakkan mën na caa des moo tax mu ni iskaana ba mu nekkee moom armiyaaw xaamila nuurillahi di yanu leeru yàlla ga te mooy Maad kaana ci la nekkee moom Maad ala xifzil ilahi ci wattug yàlla bila shakkin ci dujul benn sikki sàkka wala tuhami du caa génne benn tuuma wa qiila fal malakaani alxaamilaani bihi wa za xadisu bni abbasin axi lxikami am na ñeneen ñu wax leneen lu bokkut ak loolu parce que siira moom dafa bëri wuute waaye Cheikh Alxaaji Malik nee na gannaaw gis naa ko danaa la wax ni la wuute am na ca moo tax mu ni wa qiila waxeef na ñu ni am na ñu wax ni fal malakaani ñaari malaaka alxaamilaani ñoo di way gàddu bihi ci Maad am nañu wax ni Armiyaw ibnu Xalfiya moo yanu woon Maad rawale ji ko yóbbu ko Sham am na ñu di déedéet yàlla moo yebal ñaari malaaka ñu fekk Maad fa mu taxaw ñu yanu ko rawale ji ko yóbbu ko Sham pour bañ bakkanam des fa nga ne ko ku wax lii mu ni waza lii nag xadisu ibni abbasin xadisu Abdullah ibnu Abbas la axil xikami kay borom xam-xam Abdullah ibnu Abbas moo wax lii te Abdullah ibnu Abbas borom xam-xam la parce que moom mooy xibrul umma moom mooy fóore xeet wi xeetu yonent bi yëpp bu ñu dajee Abdullah ibnu Abbas mooy seen fóore la ko waraloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanaloon moo jëral loxoom bu tedd ba teg ko ca kaw bopp ba daan ni allahumma faqihhu fi diini
wa allimhu tawil ñaan googu yonent bi moo ko ñaanaloon moo waral mu doon borom xam-xam na Abdullah ibn Abbas daf ni woon anna allaha taala baasa malakayni fahtamala maaddan fa lamma adbara al amru raddaahu fa rajaa ila mawdiihi min tahamata gis nga yàlla moo yebal ñaari malaaka ñu yenu Maad yóbbu ko wala ji ko yóbbu ko Sham ba nga xamee ne nag mbir ma jeex na te mooy buxtu nasara rey gam doon rey arab ya ba mu jeexee ci la ñu delloo si Maad jële ko ca Tahama dëkk boobu ñuy wax Tahama nga xam ne ma nga nekk ca Sham indiwaat ko Makkatul Mukarram ñu indiwaat ko Makkatul Mukarram kon nag loolu Abdullah ibn Abbas moo ko wax wa qiila adnaanu fal mahmulu waliduhu wal awalu al aktharu al asfa min al kalimi waaye nag am na ñu waxaat leneen lu bokkut ak loolu siira moom wuute rek am na ca waaw wuute maanaam seen lépp wuute la wa qiila waxees na ñu ni déedéet waaye adnaan fal mahmulu mooy ku ñu yanuka waliduhu ki nga xam ne moom mooy wayjuru Maad am na ñu wax nit Maad ci boppam la ñuy yanu rawale ji ko yóbbu ko Saam pour bañ buxtu nasara rey ko ñii ni déedéet du Maad waaye Adnaan la mi nga xam ne mooy wayjuru Maad gis ni kon foofu andi na fi ñetti wax waaye nag Cheikh Alhaaj Malik ni wal awwalu wax bu njëkk ba al aksaru mooy li gën a bari al asfaata moo gën a sell min al kalimi ci wax yi moo gën a bari te moo gën a sell te mooy li ñu waxoon ni Armiyaaw ibnu Xalfiya moo yen woon Maad rawale ji ko yóbbu ko Saam loolu daal mooy li ëpp ci borom xam-xam yi wax te nag li ëpp ci borom xam-xam yi maanaam jumhurul ulama lañ wax maanaam wuute bu amee dañuy seet la ëpp ca lañ wax ñu ëpp lañ wax loola la ñuy jël daal koy tarjix ndax bukki dañ koo laajoon lan mooy dëgg mu ni xanaa la ñëpp wax rek mooy dëgg parce que ñëpp mënuñoo bokk juum dégg nga wa buxtu nassara is niiraanuhu xamadat raddu maaddan ila axwaalihi lkarami nee na nag wa buxtu nassara is ba nga xamee ni xamadat jiim na mooy fay na sawara su jiim xam nga sawara day noyyi bu demee ba noyyi gam doon noyyi jiim fay nga xam ne tàkkatul loolu mooy sawara si fay na is ba nga xamee ni xamadat jiim na niiraanuhu sawaraam sax te mooy ayam wa rek musibam ba te mooy jàpp gam jàppoon arab ya di rey ba mu jeexee raddu ci lañu delloo si Maad ila axwalihi jëmee ko ci ay nijaayam alkarami ñari way tedda gis nga ba nga xamee ni nag buxtu nasara ay waaw jeex na te mooy rey gam doon rey arab ya arrêté na ko gannaaw dañoo rawale ji woon Maad yóbbu ko Sham ñu jëli ko indiwaat ko ci ay nijaayam parce que booba ay mbokkam ma nga fa ay nijaayam la fa dese woon nga ne ko boobu nijaay ya anañu mu ni wahum baqaaya wulaatul bayti xiina idin wa zawwajuuhu fa yaa xusna ixtilaatihimi wahum ñoom maam ya wala boog ñoom ay nijaayam baqaaya way dund lañu booba ñu ngay dund booba maam yaa ngay dund te baqaaya way des lañu loolu lay firi baqiya mooy firi des na waaye man sama góor ga firiloo ma ko woon noonu bi ma ko firiloo woon wahum ñoom booba seeni ay nijaayam baqaaya way dund lañu booba maam yaa ngay dund maanaam nijaay ya ñu ngay dund wulaatul bayti ñoom méngoo woon kaaba ga xiina isin ca yooya jamono yooyu sax ay nijaayam moom Maad bi ñoom méngoo woon kaaba gi ñoo yoroon caabi ya ñoo doon tëjji gan gu fa ñëw ñoo la doon toppatoo ba keroog nga fay jóge ba mu ñëwee moom Maad wa zawwajuuhu ñu takkal ko fa soxna bañ ko fa takkalee soxna nag fa yaa xusna ixtilaatihimi woo naa seen rafetug jaxasoo googu jaxasoo gu rafet la parce que bañ ko mayee Maad maanaam bañ ko mayee soxna ci la am doom ja tudd Nizaar léegi nag silsila ba continuer ba nim accès ba ci Abdullahi ba ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo gis nga kon histoire boobu am na foofu loolu la ci Cheikh Alhaji Malik si radiyallahu anhu doon indi ci histoire bi nga xam ne moo am ci diggante maamam jooj ñi wax Adnaana loolu xewoon na ci jamonoom loolu rek loolu bëggoon a wax léegi nag bu ko defee mu war a continuer nag li nga xam ne moo ko taxoon a jóg
te mooy tudd ay maami yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. xam naa comme pare na ci maam yu góor yi mu des maam yu jigéen yi bu ñu ñëwaatee insha allahu taala daañu ko àggale bala ñuy dugg ci buntu ñetteel bi. bu ko defee kon ñu ngi leen di tàggu foofu di teg foofu suñu baram di leen jox rendez-vous mardi prochain insha allah. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.